La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fal. ànd door ko ci njëlbeen nga ak léegi tey nga fekk ñu fii ci Tokor bi nan nga gisee liggéey bi ak taxawaayu Baye Fall. jërëjëf gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal xalif général mu yàgg fi te mer di ñaanal sama Serigne Sidi Abdou Lahad ak njaboot Serigne Touba gépp ñu yàgg fi te wér di rafetlu bu baax a baax liggéey bi di ci am lool contacté waaye contenté waaye di ci boo fi ñëwee te di murit sa xel dana dem ci lu bare ñi nga xam ne dégg nañ xam nañ nan la yoonu murit juddoo ak nan la doxe xam fi nga xam ne fi la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké jaaroon ci bi muy jëlee raay bi njaarim indi ko Touba ci pasteefu taalibe Sëñ Tuubaa yi ci pasteefu Baay Faal yi donc loolu nga xam ne Cheikh Ibrahima juróomi téeméeri nit la jëloon
jox ko ñu jëlee raay bi njaareem indi ko Touba nga ñëw xool tey Pastef bii nga xam ne Baye Fall yi def nañ ko nga xam ne gëm sëñ Touba rek mooy li am solo waaye nga xam ne sëñ Touba li ko yàlla may lu kiimaane la ndax mbooloo mu toll nii xam-xam bi ñu am Pastef bi ñu am ak nangu gi ñu am loolu ku ñëwul xool liggéey bi rek doo ko mën a xam li tax nag xam baax wala nga laaj ko xam mu xamal la boo xamee parcours yoonu murid xam fi ñu jaar lan ma la ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina fan la ci jaar lan la def fan la tàmbalee lan la ci liggéey ci Serigne Touba ba ci sëñ Modou Moussa ba ci sëñ Fall ba ci sëñ Abdou Lahad ba ci Serigne Abdou Khadir ba ci sëñ Saliou Alaaji Baara sëñ Sidi Mokhtar ba bisab tey bii sëñ Muntaxa nga xam ne li Baye Fall moom amul morom parce que lii ay machine képp ko man te bu sëriñ bi ne woon maa ngi ko bëgg a jëmee kër Mamar Sarr tey ca Lac de Guiers bi bala di fan yu néew ñu àgg fa kon nga xam ne sëñ Tuubaa li ko yàlla may amul fenn ci àdduna kon nag su fekkee ne door nañu liggéey bii ànd ko ak commune bi ak Touba ca kanam toog waxtaan xalaat bi juddu ñu ànd ko di ko liggéey ba sëriñ bi jox ndigal Baye Fall yi ñu ñëw ànd ak ñoom di def lu mel nii donc loolu nga xam ne incha allahu rabbi Serigne Touba moom yàlla may na ko li mu bëgg liggéey bi rafetlu nañ ko lool ndax li ci ëpp solo rek mooy mu tegu ci ay normes tegu ci yoonu technique. yaa ngi discuter ak techniciens yi xëy na jàppewuñ la technicien waaye jàpp naa ne yaa ngi laaj yoo xam ne xëy na tontu nañ la lu war a daal sa xel ci aspect technique yi surtout. waaw loolu laa doon laaj rek bi ma ñëwee laaj ne leen départ bi point de départ bi ak point de arrivée bi parce que assainissement dafa am risque bu fekkee ne ci topographe bi teguwul ci yoon mën nay indi ndox mi mën nay dem ak a ñëw te bu demee bu wàññi ko bu ñëwee fi mu nekkoon dafay bari ñooñu dañuy am jafe-jafe ci point boobu laa leen doon laaj départ bi lan ngeen am fa muy arrivé nan lay demee ndax pente bi dana permettre ndox mi muy dem tranquillement te du am benn jafe-jafe mais li ma techniciens yi wax ne diisoo nañ ci ànd nañ ci ak waa ONAS maanaam loolu dal na xel ndax wax nañ ma point de départ bi ak point de arrivée bi maanaam li distance bi presque 97 centimètres la 1 mètre la donc wax nañ ma regard yi ni ñu koy décaler ba nga xam ne ndox mi dana dem ci pente 1 pour 1000 bi 3 pour 1000 bi ba nga xam ne du war a am benn jafe-jafe waaw te comme nag Baye Fall yi ñu ngi koy gas techniciens yi ñu ngi suivre seen liggéey yéen responsable yëpp ñu ngi taxaw di suivre loolu yaakaar naa ne xel mën na ci dal di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di ñaan rek lii sëñ Mountakha wax démb rek nekk leen ci te góorgóorlu da ngeen sëñ Tuubaa dana leen gàttanu loolu koo ko dégg ci jawri ni Sëriñ Tuubaa sam xel war a dal yal nañu yàlla la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah
illallah faal faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal faal la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah